ne ko nag maa ngi lay dollee dénk sa yitte yépp nga di ko jëmale ci yàlla weesale ko mbindee fi yàlla yi te xam ne yàlla moom rekk a fi nekk mooy dafa ko dindi duñu aaye sax ku jëfalanteeg mbindeef yi waaye dañoo bëgg mbindeef moo mën di jëfalanteel nga bàyyi xel ci ne yàlla mooy doxal coobareem seen diggante la ngay jëfalanteeg moom fexeel ba bañ caa jàdd yoon wa lu ca mel ni sa aay faju na ca nga sant yàlla sant mbindeef moomee bu ca leneen amee itam nga xam ne rek yàlla bul ca xarab mbindeef moomee mu ne ko maa ngi la dollee dénk itam ngay bari la ñaan yàlla sa boroom lépp loo bëgg rek ndax yàlla moom dafa bëgg lool ku ko ñaan ba sax boo ko ñaanut mu mere la kon nag maa ngi lay dénk nga di ko bari la ñaan rek lépp loo bëgg mu ne ko nag yow Mahmoud lii kat laa la doon dénk boo ko jëfee da nga am texe fii ci àdduna am ko foofee ci àllaaxira am rek lépp loo bëgg ci fii ak fële mu ne ko nag bala maa àggale wax ji naa dellu dénkaat la ragal yàlla mi nga xam ne moom la yàlla suñu boroom dénk ñu njëkk ak ñu mujj wala qad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah mu ne kon nag maa ngi lay delloo dénk sax ci ragal yàlla ak sax ci jàpp ci sunnus ngeen ji mindeef yooyu yaar daal moom laa lay mujj wax mu daal di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko nag àggale naa dénkaane bi yàlla ma baaxe ba ma àggale ko dile ci laabiir di ci laabire mboolem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi yàlla mi ma dimbale nag baa def ko mu àgg nii yàlla na ci may mboolem ñi koy jàng jub yàlla na ko def muy dénkaane buy jubal mboolem ñi nga xam ne ñoo koy jàng ka nemmiku ci daraja yonante bi nga xam ne fu ma toll maa ngi koy ñaanal salaatu ak salaam mooy maa ngi ñaan yàlla mu koy saxoo dolli teraanga ak jàmm mook mbokkam yaak saxaabaam ya